asalaamaaleykum fédération républicaine maa ngi tuub tey jéggalu nag maa ngi tuub tey jéggalu du lu ma gënal de waaye ku amul la gënal am la fi sës bàyyi naa li nga xam te mooy Fouta Tampi daw ñëwaat ci président Macky Sall du lenn lu ma ci am mais bëgg ak ngëm-ngëm di xeexaax moom di mettre sama vie en danger. fédération républicaine man amul lu sama yaay lu ma am sama àdduna sama yaay la dem ba tey sama yaay dafa daanu feebaraat sonn lool fi may waxaa yéen suñu biir kër la docteur ñëw di ko fa perfuser ñu ngi ko war a évacuer jële ko Fuuta pour andi ko ku ma xam ci yéen responsable yi maa ngi leen di woo jëlu leen ma li may wax nag Matar Sène mën na maa seede mais ma leen koy wax yéen autorité yi yéen ministre yi yow président Macky Sall yéen DG yi wallahi wal azim duma yàlla duma yoon duma xurub zaman mais sama yaay bu deewee ngeen négligé ko defalu leen ma dara ñaanu ma leen dërëm lu dul jël leen ma sama yaay en charge audio bu ko neex na ko partage jël leen ma sama yaay en charge kenn si yéen faalewuma barke baatu laa ilaha illallah wa rabbul kaaba sama yaay bu deewee barke salaatul fatiha yéen waa APR seen premier ennemi mooy doon man seen premier ennemi mooy doon man Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi bés boo leen seetaanee ba sama yaay dee ngeen négligé ko nii may wax ak yéen ngeen bañ a jël sama yaay en charge gisuma dégguma ko du sama yaay di sama lépp ma leen di woo di leen ñaan pour ngeen jëlee ma sama yaay en charge jëlee ma ko Fouta évacuer ma ko jëlee ma ko en charge ñaanu ma leen dërëm ba tey kenn réagir wa rabbul kaaba bés bu sama yaay deewee votre premier ennemi c'est moi Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi